yàlla mi nga xam ne mooy aju bind ci kenn ku ne yàlla daf la bind ci ni ko soob ni soob yàlla mu bindee la ko bu fekkee da nga gis ne dootoon sa tànneef su neexoon yàlla mu def la lu gën yées loola te dara du ko ci fekk kon lu tey nga def ko muy sa tànneef nit ku nekk buy seet li tax Yonent sallallahu alayhi wasallam di wax ne ku dul sant ci lu tuuti doo sant ci lu bari liñ tuddee lu tuuti sax lu bari la parce que li nga xam ne moom ngay sant ci lu tuuti jooju li tax nga di ko sant loolu amul prix liñ tuddee dund muy dund nii di dox di wax bañ a dee ci ñun an kan moo yor facture boo xam ne dañ la koy jox nga di ko fay ngir sa dund te amul leneen loo xam ne diñ ko jëlee ci nit lu dul loola tegal nañ la facture sinon rek ci cadre rahmaniyatullahi rek lay jaar su fa jaarulee rek facture lañ lay tegal yàlla mbaaxam ak yërmandem mu ngi ñu lalal su si ba mu tàlli ñar ñu di ci tabax di ci dox di ci def lu ñu neex te pourtant laajul kenn location lépp yërmandem tantal ñu asamaan si saxalal ñu ci jant ak weer tàggat leen ñuy daw ci ay heure ba nit man ko natt tudd ne jant bi ak weer wi bañ commencé daw ak léegi ñaata seekal te seekal yu bari yooyu yëpp jant bi di ko daw ak weer wi kenn mësul gis 24 heures sopp teg benn seconde 24 heures yi nga xam ne ci la yàlla réglé jant bi ak weer wi pour mu nekk une journée kenn mësul gis benn minute bu ci wàññeeku wàcc bu la wala bu ci yokk saqaraatin la daf leen tàggat ba pare utal leen yoon ñuy jëfi ndigal loo xam ne duñu ci bàyyi virgule pour kan mu doon yërmaane ñeexal nit ay fan ci ginnaaw rek weer ci ginnaaw rek yow nit yaa ngi jàmbat loo doon jàmbat dafa tàng tey ji yaa ngi jàmbat dafa sedd mata di doomu aadama dafa làmboo léppi dundam te nag lu ci nekk am na lu tax mu di ko def parce que tàngooroo mu doon def moom moo doon mën a pénétrer suuf si muy mën génnee gàncax goo xam ne dina mën a meññ pour ñu mën ko dundee moment bi ñu nekk ni ak sedd bi muy def ni am na li muy jëriñ ci liñ bayoon ak ci dund nit loolu nga xam ne yàlla mu ko def dara taxul mu def ko lu dul kiraaman li ibni adama ngir lan yërmandem kon nit ku nekk boo juddoo rek nga yëg ne nit nga am na benn njukkal bu dox sa diggante ak yàlla muy lan tàllal gi mu tàllal yërmandem rek ci yow te yërmandem gi bi mu kase ba tàllal ko jëmale ko ci yow amul dara lu muy seetati lu dul yërmande googu mu ngi la koy jox ci ni nga ko bëggee ba di la ko jox sax noo xam ne raw na ni nga ko bëggee te dara toppul la ca dara fekkul la ca kon ñun ñëpp dañu war a xam ne yàlla suñ borom subhanahu wa taala ku ñu yërëm la waaye est-ce que ñun yërëm nañ suñ bopp yërmande goo nga xam ne moo dox diggante yàlla ak nit ki mu ngi njël ba noo ci bi la yàlla bindee nga tàbbi ci sa biiram ndey fa la yërmande yàlla commencé ci yow sa yaay ngi la ëmb feebar bu mën a dal sa yaay yërmande yàlla protège na la ci sa biir yaay ba yow feebar boobu du la laal sa yaay mu ngi lekk lu saf xaane mu ngi lekk lu saf xorom mu ngi lekk lu wex yooyu yëpp ngay sa yaay di lekk yow en même temps ci loolu ngay dund waaye yërmande yàlla protège na la ba tax ñam yu saf yooyu doo ko sax yëg lii bu doyul karaama xawma luy karaama te lii yëpp yàlla moo ngi xool mbindeef mu ne ci jamono ji ñuy wax ñaata jigéen ñoo xam ne ñu ngi nekk en état te mboolem koo xam ne ñoo ngi la ëmb ci jamono ji ñu toll yàlla ngi la tàllal yërmandeem bala xal ba yii ma lay wax dara du la ci fekk comme ay lor ba sa bind mat su ma sabbi la yasruhu topp fi nga jaar ba mën a gane si àdduna yàlla mooy yenk wala yombal yoon wi ba nga gane si àdduna te gaañuwu la su metti di am yaaya koy yëg waaye moom daf la yërëm ba yow doo gaañu
te ku ne xam na ni buntu bu xat boo fa doon bëgg a jaar pour jàll rek war na métti ci yow waaye yërmande yàlla fekk la fa ba yow gaañoo la ak sa yax yu nooy sa niiw doole yërmande yàlla protégé na la ba nga judd te gaañoo la yërmande yàlla fekkat la ci sa kaw laltaay li metti ci yow xiif bi la dab mar wi la dab sa yaay day tollale rek dafa xiif dafa mar dafa gëmmentu dara wóor ko ci yooyu noonu yëpp su fekkoon yàlla dafa génne woon yërmandeem bàyyi la rek sa diggante ak waajur bi ma ne mais kon doo dund parce que xale lan moo ko xamal ne namp naa ba suur naa arrêté yërmande yàlla moo fa dugg moo tax mu arrêté parce que bu continuer day gaañ te amul xel yërmande yàlla nit kooku noonu gane si àdduna fekk yàlla sampal ko fi lépp yàlla bind na nit mu may ko muy sentir goût ci yërmandem nga war a def benn togg mu bindal la kaane bindal la poobar bindal la laaj bindal la soble nga dem witt ka ñëw pour goût boobu noonu kanaa xamu leen ne lépp lu yàlla bind nit rek moo koy sentir lu dul nit du ko sentir mbaam mi ngooñ rek la ko saf ñax mi ñax rek la ko saf yëgul lu xew ba pare mu def ñu ay xabaayil mu def ñu ay giir ñu am ay askan yoo xam ne ci ndeye ki bàyyi ki bàjjan xar amu ko bëy amu ko bëy su feree xamatul ana ndeyam xamatul ana baayam xamul ku koy yërëm moom mooy dawali boppam pour lu mu lekk mooy dawali boppam pour lu mu naan yow loolu yëpp service yooyu yàlla yërmande mu gàddul la ko ba gàcc ko ñoo xam ne ñoo la koy defal sans facture gratuite maa min daabatin fil ardi illa ala llahi rizquha wa yàlla mustaqarha wa mustawdaa kullun fi kitaabin mubin askan woo mu defal la noonu la ko defalee leneen lu dul nit xemut ci loolu yàlla yërmandem mu diitu envoyé waat benn yonent boo xam ne mu ngi ñëw di la pëng-pëngal di lay yee di la xamal ne lii nga dundee yëpp ak li ngay dundee si àdduna am na geneen kër goo xam ne bokk la kër gi te après fii foofa ngay dem te am na lu mu laaj yow nga préparé ko balaa nga fay dem muy yàlla mi la defal xéwal yi yëpp reconnaître xéwal yi après nga gëm ko am na quelques services yu mu lay tegal yoo xam ne da nga war di ci dox yoo xam ne boo ci doxee di ci wax mu ngi la fàggulaat beneen yërmande ak yeneen i xéwal yu ëpp yim la defal ci këru àdduna gi ñu nekk xalaxanaa wa rasaqanaa walam yatrunaa hamalan bind nañu wërsëgal ñu ba pare sànnihut ñu nekk ay neen ay bayma mu yónni yonent bi it mu ne ko nag yow dama lay yónni ci nit ñi parce que yee naa leen ci lu ne su ma neexoon bu ñëwee kenn ko nekk da ngay xëy na cëppoo lépp mat mais da ngay commencer à zéro 1 2 nga nekk liir kasaawa kasa ba kere nga nekk mag yaa ngi mu ngi lay jàngal ne nawet mu ngi ñëw mu ngi taw ana taw bi nga laaj sa baay ndox muy bëri mi ko koy sotti mu ne la yàlla mais gàncax gi kan moo koy saxal mu ne la yàlla loolu it mu ngi lay jàngal ne yàlla ku am la mais mu ànd ak loolu yëpp yaa ngi dëgër ba léegi mënoo reconnaître que yàlla mi la yërëm ba defal la xéwal yëpp mu envoyé ci yow benn yonentu ne ko maa arsalnaaka illa rahmatan lil alamin dama la yónni rek pour nga nekk benn yonent benn protection bu mag pour que man sama yërmande ma man ko eggale ci jaam yi moo tax man yonent bi yàlla mu ne yonent bi dama la yónni pour nga yóbbul ma yërmande boo xam ne dama la koy jox nga porté ko yóbbulal ma ko nit ñi yonent bi alayhi salaatu salaam ñëw mais man li nga xam ne mooy sama objectif ci yónni gi ñu ma yàlla yónni mooy yéen ñëpp kenn ku nekk yàlla bàyyiwul la rek nga nekk benn bàyyi ma sa jikko ñaaw nga nekk nit boo xam ne da nga féttar lu ko mel ni benn mbaam di mbëkkaate non non am na dara ci jikko yoo xam ne judduwaale nga ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam gannaaw bi mu ñëwee képp ku juddu dañ yóoli dafa la fitra dañ la jul ci fitra mooy da nga judduwaale ak baax ak gëm islam ak bëgg yàlla ak gëm ko ak nangu koo topp sa ñoñ waajur yi ñoo lay détourné ñu def la yahud wala ñu def la nasaraan wala ñu def la majusiya suñu demee ba def la yooyu yàlla bàyyiwu la day envoyé ak beneen yonentu boo xam ne day ñëw di la waar ne la pour nga nekk yi nii yëpp nga nekk l'islam nga nekk ci l'islam muy li gën te yërmande gim la fàggul bis benn ci mu ngi dépendre ci nga nangu yonent bi yonentu bu ñëw ne innamaa bu'istu li utammima makaarimul axlaaq man dañ ma yónni pour ma compléter jikko yu rafet makaarimul axlaaq
makaarim axlaax yonent sallallahu alayhi wasallam daf ñu ko jàngal ci ñetti point yoo xam ne képp ku ko lamboo mooy reconnaître nga rahmaniyatullahi ci sa biir bopp te kenn ku nekk da nga war a nekk benn serviteur boo xam ne rahmaniyatullahi ngay servir bañ a doon koy servir musillu bañ a doon koy servir muntaqim bañ a doon koy service loo xam ne tur la ci tur yàlla te meloom la waaye yow bul nekk mukk kuy représenté yàlla ci musillu mu gi al musillu tur la ci tur yàlla yi muy metti aju metti tel ci yow bul nekk nit bi nga xam ne au lieu que nga représenté yàlla ci rahmaaniyatam gi comme dafa bind doomu aadama muy xalifaam ci kaw suuf mais bul ko représenté suñ borom ci mu nekk muntaqim di fayu wala nga nekk al musillu non non yooyu bu ko nekk am na lu ko gën mooy nga nekk rahmatan li kulli shay'in